salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fii ak Feneen tey nag cere mbuum laa leen indil waaw vendredi oblige suñu ndawal la ñuy teg xorom ko bàyyi ko mu bax gis nga bu baxee à peine rek day bax rek ñu daal di ñëw jël suñu gerte sotti ko ci gis nga ko yëngal bàyyi mu teg pour information ci fourneau laa ko teg ndax togg bu dal laa ko bëgg a togg voilà gis nga ko noonu ñu daal di ciy sotti suñu tamaate ñemb daal di ñëw nag ci suñu nebedaay gis nga ko noonu nebedaay bi comme que dama doon dagg garab bi dama ko wittoon teg ko muy wow léegi nag dama koy réhydrater ak ndox bu tàng ba pare sàbbi waale ko en même temps comme ça su fekkee am na amertume mu deñ léegi premier sàbbi bi moo nekk nii dama ciy sotti ndox bu tàng jër bàyyi ko mu réhydraté wu le temps que ma koy bàyyi muy trempé ma ñëw dagg sama chou pommé waaw benn chou pommé bu yem rek laa jël gis nga dagg ko fine lamelle voilà ngi noonu gis nga ko noonu suñ ko daggee teg ko doon de côté daal di ñëwaat gis nga boo ko sottee gis nga ndox mi couleur bi mu am ñu daal di ci sottiwaat beneen ndox bu tàng encore voilà deuxième sàbbi bi moo nekk nii voilà tegaat ko muy trempé le temps muy trempé ñu ñëw dëbb suñu chou pommé gis nga ko noonu dañ koy dëbb ba mu mokk rumbax ñu daal di koy ñëw def si suñu cin gis ngeen ko ñun tey chou bi dañ ko dëbb mais yéen ku mu neex mën nga bañ a dëbb ñëw rek daal di koy dagg ay lame rek daal di ko ci sotti mais man j'ai préféré sàjji ko tuuti daal di ciy laal benn kuddu tamaate loqati gis nga deuxième sàbbi bi la ñuy ñëw nag daal di xentu noonu buñ ko xentee dañ koy nal ndox bi ba mu wow ko gis nga du ma ko nalee ba mu wow ma daal di dëbb tamit nebedaay bi dama koy dëbb gis ngeen ko noonu ku mu neex tamit bu ko dëbb mën nga ko ci def noonu tout simplement mais man je préfère man tamit sàjji ko tuuti bu ko defee daal di ñëw def ko ci sama cin gis nga ko noonu mu daal di ñëw dugg ñu daal di yëngal amalgame daal di teg nag ci fourneau bi bàyyi ko ndànk muy bax gis nga ko noonu mi ngi bax ce qui veut dire fourneau bi mi ngi yànj ba léegi mais dañuy ñëw sànni suñu nokkos maa ngi ñëw léegi bindal leen élément nokkos bi maanaam li ma def ci nokkos bi ba pare nag bàyyi ko nag ndànk muy bax këriñ bi di wàññeeku muy bax gis nga ko ba xelli propre dëwlinam ba léegi dëwlin jéggiwu ko waaye gerte bi mooy bàyyi dëwlinam nii ay ca ñu daal di leen ko yekkal suñu cere mbuum pare nag gis nga ko nii yomb gaaw neex bay bëgg a dee ci vendredi yi nii c'est très pratique ñu daal di koy togg rek lekk lu nourrissant macha allah lii lañ leen indiloon tey j'espère que liñ leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi merci à Mounas et à Ngati